su waxtu wi masaana jot ci guddi gu sell gii fii ci Baxdaad nga xam ne màggal guddi yonent Yàlla Muhammad bu Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndaam woote ko fii ci Baxdaad maître Madické Niang wax na léegi ndox maa ngi wàcc waaye gisu ko fii loo kay buy wàcc ba ñëw looyeen luñ ko wax war na koo def beneen bi ci desit Sëriñ Muntaxa Mbàkke ku mu wax ko kéemaanam boo juboo ak ndox juboo ak lu dul ndox wàcc na Sëriñ Xaadim Lo Gaydel nag fuñ ko mën a waxee fu kéemaane la nangu nañ ko waaye buñ ko waxee Cees war nañ ko gëm bërëb bii mu taxaw su safee Cheikh Mat Bamba saf yonent Yàlla Muhammad alxuraan ak xasida di fi jëpp daa fekk Sëriñ Xaadim Lo bi mu fi ñëwee waaye lu jiitu mu fiy ñëw bërëb bi mënul woon a mel nii mu mel waaye bi yàlla déparé mu jot bërëb bi jógee ko ca Parcelles ñëw samp fi li mag ñi daan samp ci dëkk yi def fi li mag ñi daan def ci dëkk yi ci la Baxdaad mel nii kon bu ndox mi wàcc ak siwul fii loolu jombewul kon guddi gi niilul parce que lii mu wax rek jële ko Sëñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Bachir borom Minanul Baaqil Qadiim bu ñu tekki woon baas yi ñibbi mat na dafa mel ne lettre bu ñu tegoon andi tampon parce que man Cheikh Ahmadou Bamba moo ne ta'zimu bi sunnati yaquduna lil jannati ñun ñëpp sawar rek lañ ragal kon guddi gii nu fanaan tey malaa'ikullaahi laa tilku min al-kurama bu fat bi jamiikum tuuba liman adalu Sëriñ Xaadim Lo Gaydel jërëjëf sànneeti nga sànn wa mu dal fam daan dal yàlla nañu jig te bu ñu jigee yàlla nañ ko fekk ndaw ñii toog ñëpp kenn du ci wax loo wër te wax kenn du ci wax wax ju ñaaw yow de say taalibe ndokk bi nga xamee ne lu jaaxal nit ñi ci réew mi bokkuñu ci waaye luy defal ci réew mi ñoom boo ñëwee fekk leen ci parce que ni nga mel la ñuy mel li nga leen sant loolu la ñuy def te yow li nga santaane mooy lu baax mooy jàng xasida jàng alquran bëgg maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rafetal jëm ci ñëpp yàlla yàlla fay la ko defal la ko tawfiq ci barke yonent Yàlla Muhammad guddi gii nag fu ko nit màggale ak fu mënti doon Serigne Cheikh moo ñu waxoon ne ñu yonent bi fu ko nit tudde dina fa ñëw waaye Baxdaad bi bu ñëwee fekk ni mu mel day xam ne ñi ko bëgg am ci moom cofeel ba pare sopp ko ñu organiser ko ñoo ñëw di ko màggal yàlla yàlla fayal Sëriñ Xaadim Lo Gaydel ci barke yonent bi kàddu yooyu lañ ci doon sànni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu